Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. ndeysaan Diender production yi noonu arbitre bi laaj ay sixième ndax pare na nee nañ waaw laaj na ñaari mbëri ndax pare ngeen nee nañ waaw ñëwaat nañ ñoom ñaar Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu Mor Kang Gueye yi noonu Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu Mor Kang Gueye doon naajoo la jóg Gueye mbëri léegi ñëppay million ñëppay naajoo ñëppay mbooy ba caaga Diop doo yéeg na wàcc Mor Kang Gueye ngay dem day yéeg waaw waaw day yéegi ci Diop yéeg na wàcc day yéegi ndeysaan Balla Gaye am na combat boo xam ne avant muy bëre la yéeg ca kaw seen ba di fecc waaye Mor yaa ngi fàttaliku loolu avant muy bëre la yéeg ca kaw seen ba di fecc moom Balla Gaye 2 ndeysaan mi ngi noonu Bébé Gouy Gui mi noonu ak ñàkk jariñ Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu ñu ngi noonu ñoom ñaar ba léegi ñoom ñaar ñu koy joxante Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu ñu ngi noonu ñoom ñaar ndeysaan Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu ñoom ñaar ñu ngi noonu ñoom ñaar Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu ñoom ñaar ñu ngi noonu Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu arbitre bi loolu lu xew arbitre baal ñii ñu bëree avertissement Bébé Gouy Gui avertissement ñàkk jariñu ku ci ne am na ñaari avertissement Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu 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 jàppante nañ
ndax day jeex fii wala ndax day jeex fii wala ndax day jeex fii wala arbitre bàyyi leen ñu bëre ndax day jeex fii wala Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu ndax day jeex wala jàppante ne ñoom ñaar Bébé Gouy Gui da ko bëgg a naax Bébé Gouy Gui lu ko bëgg a naax mu bañ xam naa daan niin boo gisee mbër di def lii souvent daan niin moo tax muy tibb suuf si di ko def ci waaw ndeysaan Bébé Gouy Gui waay Bébé Gouy Gui ak ki xam ne moom mooy ñàkk jariñu ñu ngi bëre waaye Mor Kang Kang ngay toog kaw seen ba waaye Mor Kang Kang waay waaye ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui ngi bëre waaye Mor Kang Kang ngay toog ci kaw waay ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui jariñu Bébé Gouy Gui jariñu Bébé Gouy Gui jariñu Bébé Gouy Gui ñàkk fi ngay door baaxul la règlement da koo tere ñàkk jariñu ak Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui jàpp na Bébé Gouy Gui daan na ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui daan na ñàkk jariñu waaw waaw lii la bëggoon moom Bébé Gouy Gui lii la bëggoon moom Bébé Gouy Gui laay laa wuyul ma xale bi la muy def coow ay waay njaago ba wuyul ma njaago ba la muy def wuyul ma njaago ba la muy def coow Guédiawaye wàññi nañ seen 3 points Guédiawaye compté nañ seen 3 points Lirou Diane nee na ma 6 points lañ soxla tey Thiatou Daouda Fall ba ma ko waxee dana ma Lirou Diane dana ma ci Bébé Gouy Gui day daan jox ma Bébé Gouy Gui ma laaj ko mu ne ma damay daan jox Thiatou ndeysaan Bébé Gouy Gui daan na ki am na moom moo ñàkk jariñu boo nekkee ci ay tolof tolof léegi yaa ngi ci tolof tolof xam nga est-ce que blessé wul ñax mi daa mel dafa blessé ba ñax waa yaa ngi koy yëkkati am na ko jariñu waa sapeur pompier yi noonu waa sapeur a ngi koy yëkkati ñax jóg na la ilaha illallah ñax daa mel day soox dafa mel day soox moom na ko jël la ilaha illallah ba léegi ñaq jóg ñaqal ñu ngi koy yëkkati bi ñuy waxee rek dugg si ala dafa dugg ci si biir kee bi Thiatou Daouda Fall dugg si na ci biir kee bi yee la ilaha illallah tey la tey tey la tey tey la tey bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg